yoon nee na ma fekk àgguñu ci romb nit muy lekk baaraamam metteegul pour ñi fa lañ jëm de mënuñu xamuñu dëgër nañ bopp yàlla xam nañ fa lañ jëm. moom laa wax keroog ne nguur du tâtonnement du jéem nguur lu muy def mooy dafay def ay prévision c'est-à-dire balaa ngay arrêté littoral beeg lépp lu jëm ci loolu waroon ngaa xalaat conséquences yi d'abord su ma ko arrêté yan njeexital lay am ci sama fonctionnement économique gu réew ba pare nga doog ko arrêté su ma ko arrêté aussi ban alternative laay teg à côté mais su fekkee da nga koy arrêté ba pare amoo alternative ña fa doon liggéeyee dem toog secteurs yi ci doon liggéeyee yëpp am problème ba pare ñooñu nga bëgg leen fayeeku mënoo fayeeku koo xam ne liggéeyul mu ngi mel ni ab boutiquier mu xool ci koñ bi gis chômeur bi gën a mag ci boutique bi mu lebal bu weer bi deewee bu demee di ko fay kooku bu ko fayul moom moo tooñ boppam kooku tooñu ko de loolu lañ nekk di def dañu lompoñ économie bi téye liggéey ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ci yenn secteurs yi ba pare bëgg leen imposer ñu fay impôt dafay indi problème nga téye par exemple presse bi li ñu concerné nga téye li nga xam ne moom mooy convention yi ñu amoon ba pare bëgg leen imposer ñu fay tey convention yooyu noonu daanaka moo leen doon dundal yow convention yooyu am na deuxième partie bi loo xam ne yow état fayee ko parce que état continuité la ñoom nag lu ñu bëgg bu fekkee ne dañoo war a jël budget ñu ne ñu état continuité la bu fekkee dañoo war a fay nit ñi seen bor ñu bëgg ñoo gëmloo ne état discontinuité la donc état continuité autant budget bi nga fi fekk continuité moo tax nga sañ koo jëfandikoo donc ñi nga war a fay bor tamit looloo tax état nekk continuité da nga leen a war a fay parce que état bi du Ousmane Sonko du Diomaye du Léopold Sédar Senghor état ba mu yoroon bi mu yoree gouvernement bi du moins bu la yoree les 100 francs xam nga jóge na fi mais état bi dala koo war a fay parce que état sénégalais moo la amee suñu yoon ci ki ŋàbb état bi léegi nag ñoom autant dañoo war a fay nit ñi seen bor autant mën nañoo fayeeku nit ñi mais mënoo di fayeeku naan continuité la bu fay jotee nga bëgg yéexal mbir yi wala def ci ay yu kenn xam léegi nag économiquement réew mi fi mu toll gis nañ ko nee nañ li ñuy dépensé moo ëpp recette FMI loolu la wax ñoom ñu wàññi seen i dépense parce que rationalisation du ay clim ak ay micro-ondes ak ay yu kenn xamul mooy tax ñu am ay milliards rationalisation da nga koy commencé ci booy dem ci xalif bi daan yóbbu 10 oto nga def 5 oto wala 3 oto carburant bi mais per diem yi gars yi bu ñu voyagé jën Dakar dañ leen di fay journée ñii salonné ci tali bi dañ leen di fay seen i journée parce que dañoo jour boobu noonu dañoo def travail supplémentaire loolu noonu ngay wàññi gàttal sa tànk wala mais bëgg lambar yi fu ne jël suñu carburant ba pare naan da ngay rationaliser boo duggee taal clim ci biir oto bi nag gars yi ci bureau yi bu ñu taal clim mais tu respectes pas les gens faut que ñoom seen bopp ñu xam ne bànneex taxul ñu fal leen ñoom seen bopp mës naa leen dégg ñu ne nguuru taxul ñu fal leen te muy dëgg parce que ay nit dañu ñàkk seen bakken ay nit ñàkk seen liggéey ay nit ñàkk seen i cër ngir ko ñoom ñu jël nguur gi donc nag il faut ñu bàyyi xel ne ñoom waruñoo bànneexu parce que ñi leen yónni dañ leen a yàkkamti te réussite rek la ñu mën a def te réussite bi mënuñoo def lu tolloog li Macky Sall def lu ko ëpp rek la ñu mën a def pour ñu mën a wax ne réussite. La question de Cheikh Oumar Diagne par rapport yaa ngi doon wax cohésion sociale une partie importante ci société pour mu mën a dund la question concernant Cheikh Oumar Diagne. waaw man question boobu li ma ciy déranger rek mooy li ñu ko bëgg a politiquer man loolu moom ça me dérange. c'est pas une question boo xam ne dañ ko war a fooye wala ñu koy politiquer non. ay dàq ko non ay nañ ko dàq ak ay na démissionné ak ay na nangam man je suis pas d'avis maanaam damay wax dëgg te yàlla tax man sama yoon nag ku mer après yaa xam bu démissionné te day des ci réew mi bu ko nee dem ci page Facebook am di bind loo xam ne mën naa tas wala féewale nit ñi loo ci man poste bi taxul Cheikh Oumar Diagne li muy wax poste bi taxul parce que avant la ko daan wax qu'on se dise la vérité maintenant poste bi du ci dara pour man li ñu war a xamal Cheikh Oumar Diagne mooy li ngay wax nii ma koy wax mooy pour jàmmi réew mi na téye yenn wax yi parce que man ki ma gëm muy sëñ Bass Abdou Khadre Cheikh Oumar Diagne mënul bëri xam-xam mën a bind mën a waane mën a muus ba tax dootuma ko gëm mënul ne léegi wax ko day am rek lu muy yàq sama diggante ak moom su ma ne man ak moom mooy day am lu muy yàq diggante murit yi ak moom wala am lu muy yàq diggante tijaaniya ak moom léegi nag loolu lay éviter du question ay dàq wala radier wala démissionner parce que bu fi desee di ko wax ba léegi mën naa continuer di yàq di jur leneen
donc pour man dàq du solution xamal Cheikh Oumar Diagne ne moom li mu gëm baax na ci moom waa na fa toog bàyyi keneen li mu gëm te jàpp ne looloo gën ci moom ku ne maandu ci mbiri moromam la mu gëm loolu mooy indi cohésion sociale bi mooy baaxal diggante yi mooy tax jàmm ji daal di sax parce que jàmm jooju ñu fi tabax dara waru ko yàq sànq rek la murid yi doon biral ay xasida fii ci fii ci Ndiassa yooyu la Sénégalais yi bëgg ñun yooyu lañ bëgg continuer di dund délégation murid yi fi jóge sànq liñ fi doon def sànq sama yaram da doon daw loolu la ñu bëgg continuer di dund leneen lu dul loolu bëgguñu ko léegi loolu fu waay mën a nekk poste boo mënta occupé bàyyil ñu suñu jàmm jooju beneen bi mooy ci wàllu xam-xam parce que damay gis ñenn ñi di ko défendre naan xam-xam la wax nañ ko tontu ci xam-xam man awma xam-xam mais dana bindu mag ñi parce que li indi coolu lu ci bëri fi nit ñi accenté mooy bindu mag ñi dañ ko war a xoolaat dañ ko war a changé waat waaw man na ma wax bindu mag yi fan la ak lan la ñu war a xoolaat la ñu war a changé waat bu boobaa ñu dem ci waxu xam-xam waaye bindu mag ñi dañ ko war a changé waat rek toog man mii mën naa koo wax ni loolooy xam-xam mais dañuy wax fan la erreur bi ne ak buñ koy changé lan lañ fay def ñun ñu uti xam-xam pour jéem a xool loolu nañ koy defee waaye wax nii pour wax rek nañ ko changé lan ak moom lan la bind lu gën a kawe loolu ba war ñoo wax moom li mu ci war a changé da ngaa xam livre Cheikh Oumar Diagne xasidaam da nga koo xam waaw bu bindee lu ko gën a kawe it ñu xam ne kii xam-xamam mën naa tolloog bu mag ñi nañ dem nag xool nag lim ñuy wax lan la pour ñu changé ko waaye waxoo ñu lu ñuy changé waxoo ñu fan lañ koy changé mag ñi liñ bind yëpp nga toog rek ne dañ koy changé fan yow temps wu liir ko sax yow est-ce que am na ko mag ñi liñ bind ak a bari gars yi est-ce que dañoo liiragum lépp sax bay xool luñ ciy changé te mag ñi seen bind lii la de ñaan yàlla tagg yàlla tagg yorent bi waa lii loo ciy changé yaa rabbana may ma loolu luñ ciy changé yorent bi yaa baax maay sa jaam maay sa géwél yaay sama géer lii de la mag ñi di wax bàkk yorent bi kennal yàlla ñaan sunu borom Sénégal gii di am jàmm ak ñoom ak seenum xeet waaw léegi dama wax luñ ciy changé fekkee xam-xam kese la ñaan yàlla lan lañ ciy changé kenn mënu ciy changé dara peut-être moom liirul lépp wala xamul lépp bu demee ci Baye Niass gi mu bokk Baye Niass la plupart du temps référence dem ci alxuraan lay yóbbu nit ñi loolu luñ ciy changé fonk leen alxuraan jàng leen alxuraan liir leen alxuraan doyloo leen alxuraan Baye Niass ci ëpp loolu la ñuy wax loo ciy changé booy changé lan xanaa nga sañ koo wax ne li mu wax buñ ko def kese. ñu ñëw ci appel wala appel. man appel bi sax moo ma gën a neex xam nga lu tax parce que ñii guute gi ñu ñuy yóbbu il faut ñu atte ñoom. ñu atte leen nguur waaw ñu atte leen non du ñu teg appel la ñuy atte nguur gi mais nguur gi ci guute gii muñ jëmee moom ak askan wi il faut ñu teel a atte bu ñu teelul atte du baax moo tax atteel day am solo. fa ñu jëmee baaxul sa gis-gis. non fa ñu jëmee baaxul waaye fa ñu jëmee baaxul état dafa am ay piliers dafa am ay normes dafa am ay règles un président 16 la kenn du toog ni ko je pense Gbagbo moo ko waxoon ce n'est pas un canapé présidentiel c'est une chaise présidentielle mooy comme nii ma toogee nii chaise la kenn nit moo ko moom du ñaar du ñett léegi ci chaise bi Bassirou Diomaye da cay toog nii dama lay jox misaal président su toogee nii dafa war a def rotation 390 degré di gis lépp ba fii man a gestu di gis lépp parce que dañ koo dénk lépp dénk ko ñëpp sauf que ñun suñu siège présidentiel bi Bassirou bi mu toogee nii Ousmane daa toog ci bara siège bi léegi bu defee nii du gis li xew fi c'est-à-dire vision am la Ousmane Sonko nekk di wàññi gis-gisam c'est la réalité des choses loolu dëgg boobu il faut ñu wax leen ko Ousmane il faut mu wàcc toog ci suuf xam ne premier ministre la président bi toog fii di mën a gis lépp bu amee luy raam di ñëw mu kobas ko ni ko président di ñëw bàyyiwaale ko xel noonu la état di doxee dama la ko jox ci d'une manière terre à terre li ma la wax nii fekk ñoom ñaar accepté wuñu ko ay maa ko falak ay moo liggéey jox kook yooyu ay waxi mbedd la ak réseaux sociaux état doxewul noonu benn signature la benn kaddu la warul jël décision pour lu neex kooku état dañ naan la sax waroo jël décision pour lu neex sa jabar wala sa yaay wala sa pap wala sa doom waxatuma laa koo xam ne xarit la président buy jël décision la gën ci askanam la war a xool waru xool li gën ci ab xarit boo xamante ne nguur yàlla da koo jaarale si moom nag le président de la république soit qu'il soit intelligent nangu ne nguur yàllaa koy joxe ñoom ñoo ma gën a jàng Alxuraan mu xam ne yàllaa koy joxe mu jël ko toog ci fees ko mat ko doxee ko wala mu jàpp ne ab jëmm ko jox Ousmane Sonko bu subaa yàlla bif ko nangu ko parce que yàlla moo ne bu ma la ko joxee ba pare arab dafa ñime précision waxul dama koy nangu de
waxul dama koy jëlaat waxul dama koy récupérer dama koy bif xam nga lu tax mu ne bif loo xam ne ñun suñu bakken dañ koy topp dañoo bëgg nguur bés buñ ci toogee duñu nangoo wàcc moo tax da koy bif da lay folli soit nga dëgër bopp nag mu defal la ay coup d'état wala ay guerre civile yàlla nañ ci yàlla musal wala ay nengeem ci bif bi mu ñaaw. atel bi sa gis-gis maanaam ndax ak kuréel bu baax la donte nag du coalition pour précision benn regroupement la juste pour ñu am ay élections yu transparentes. benn plateforme politique la quoi nemaguñ ci coalition. daje nañ ak le ministre de l'intérieur démb je pense très bien. Si. mais am na ci ay mbir yoo xam ne d'accorduñ ci ñoom ak ministère bi actuellement mais ndax jàpp nga ni atel boobu taxawaayam actuellement jaar na wala jot na ndax teel non dafa waroon na teel. sa laaj bi li ma ci neex non non maanaam atel bi da nga ne ndax teelu waa ci logique politique ak ci sagesse politique ak ci courtoisie républicaine dafa waroon na teel maanaam heure bi waru woon a fekk benn kuréelu opposition di dajaloo mais sauf que Ousmane moo bëgg loolu moo ne leen jënd leen ñu xeex c'est-à-dire yow ñu jox la pour nga tabax nga naan kaay leen xeex c'est-à-dire yow maçon nga Sénégal ab réew la ñu jox la lépp pour nga tabax nga jàpp ne da ngaa muus yëkkati fondement yëkkati bay tegle ranger brique naan nit ñi kaay leen xeex nit ñi bu ñu ñëwee xeex la nga tabaxoon ay daanut donc comme muusul woo leen ci xeex gars yi ne ko ñun duñ tàppet on va se battre te waru woon nekk heure bi président yi fi jaar yëpp seen premier mandat sax d'habitude wala 1 an ou 2 ans doo dégg opposition c'est pas parce que dañ laa ragal mais dañ lay teew lu déglu la courtoisie par courtoisie républicaine bàyyi la nga doxal tuuti sauf que comme moom ci xeex lay nekkee à l'aise jàpp na ne àdduna lépp xeex a xuloo la gatsa gatsa la gars yi ñëw fekk ci ko ce qui est dommage le ministre de l'intérieur après démb déclaration bi ma gis si c'est avéré c'est catastrophique un ministre de l'intérieur buy wax opposition bi ñëw ñu xam naa défaite bi passé moo leen jàpp ba léegi est-ce que ça va te nga war a tëddee njaaxaanaay c'est-à-dire yow yaa bokk boote ñëpp yaa bokk uuf ñëpp nga tëddee njaaxaan. ndax du dëggal turu atel bi wala pour ñu am transparence ci élection ndax du dëggal li ministère bi wax du dëggal non seen taxawaay. waa atel sax normalement Pastef daa waroon dugg atel xam nga lu tax waa Pastef ñooñu doon wax ne fichier bi baaxul fichier Macky Sall bi la moo fi nekk ba léegi wala da ngeen dégg fu ñu ko changé fichier bii waa Pastef ak ñoom Ousmane Sonko ñooñu doon wax ne baaxul setul wóorul fichier Macky Sall la ku ci dem élection Macky Sall da la ciy duma soit lañ doon wax démb du woon dëgg soit tey dañoo soppaliku nekk ay naafeq ñaar yi rek a mën a nekk donc ñoom dañoo war a dem dugg atel ñu lijjanti fichier bi defaraat ko. Très rapidement léegi bu ñu jógee ci wàllu woowu nag du ñàkk ñu laal un peu fait divers le cas actuellement gis nañ ci gàmmu Tivaouane bi ça fait un peu polémique mu di Oustaz Modou Fall ak ñi nga xamante ni tey demoon nañ ci gàmmu bi mais ci ban lecture nga ciy def donc en tant qu'analyste xam nga homme public la taxawaay boobu noonu. léegi Oustaz Modou Fall lu mu def. bi ñu demee ci gàmm gi ak la fa jot am ñu bëri dañu génn critiquer ko mu génn aussi daal di dëggal position ni bu doon dem dama koy defaat ba gis nañ sax kàddu ci jub moom Aïssatou Diop Fall ak ñeneen ci kàddu yu yow ban lecture ko. Oustaz Modou Fall de xam naa ne moo ma gën a jàng diine moom ma ko gën a dégg lan laa ko mën a wax lan xanaa moo waane rek Oustaz Modou Fall mën ma ko woon dara ci diine donc gàmmu gi fa mu ko doon defee moom fa gën a bokk it ku ne xam ne Oustaz Modou Fall ni muy réclamer bokkam ci njabootu maam Alhaji Malick Sy radiyallahu taala anhu donc mënuma ko faa wax dara tamit bu fekkee moom ak Aïssatou Diop Fall diggante bi dama cee xat lool dox jàmm de laa ci bëgg fi mu toll nii si kat sànq maa ngi doon woo Aïssatou mu ne ma dafa jàpp message ma ci loolu laa bëgg a waxtaan ak ñoom ñaar samay nit lañ mënuma leen seetaan ñuy xiiroo ka ngaayo te lu ma ci man tey balaa may jóge fii ci barke dëkk bu tedd bi dakkal ko loolu de moo ci sama yéene moo tax mënuma cee wax lu bari dama bëgg ñoom ñaar ñu dakkal li ñuy def te xam ne ay frères ak sœurs lañ bu dul dara ñoo bokk groupe Futurs Médias bu dul dara nitu diine dañ koy wormaal et Aïssatou tamit ku ko xam tempérament am xam nu mu mel noonu la mel man mii di wax ak yow dana mooy woo ma wuy ma mu ne ma moom frère mu ne waa sama rab dafa soxor bu subaa mën naa xëy rek attaqué la ma ne ko dox ko rab bee soxor billaay du moom waxul de rab bi la donc dinaa waxtaan ak moom ñu xool moom Oustaz Modou Fall. yaa ngi ci dox tànk jàmm. dinaa fexe jotaat leen léegi fàttali nga ma sànq jot naa woo Aïssatou parce que moom laa bëgg a njëkk a artu moom mooy mag waaye moom laa njëkk a artu ndax mooy jigéen Oustaz kilifaam la
dinaa ko artu dinaa ko ñaan mais sénégalais yi nañ ko comprendre ñun ndax ñi ko jege loolu rafet na kàddu yu jug ci diggante Modou Fall di waaraate kat di borom xam li ci sutura xam li ci kàddu si xam li ci yar kàddu yu jot ci diggante moom ak Aïssatou Diop Fall nga xam ne je rappelle journaliste la de profession génn ci école yi gën a mag di borom xam-xam aussi ci wàllu yi ndax kàddu yi rafet na ci des vrais acteurs yi nga xamante ni tey ci télé la ñuy wax ku ne xam ne influence su télé ndax kàddu yi rafet na yu war a jóge ci ñoom. non xam nga saytaane daa mën lu ne saytaane moom mën na lu ne donc saytaane la ñuy jéem a dàq man loolu laa gis parce que ñi nga xamante ne nii mën ngaa waxtaan ak ñoom en privé mënoo waxtaan ak wax li nga bëgg a wax ak ñoom en public donc manuma ko bu boobaa man damay nangu tamit saytaane dominé ma te li may bañ mooy saytaane dominé ma man tamit ma wax ci loo xam ne oustaz bu ko déggee du ko neex wala Aïssatou bu ko déggee du ko neex ba man li ma bëgg mooy dàq saytaane seen diggante du sotti bu boobaa saytaane damay boole ci loo bi ma nekk tamit di jokkar bante ak ñoom donc li ma leen di ñaan mooy que ñoom ñaar ay kilifa lañ dañoo am ku ci nekk public ku ci nekk dafa am loo xamante ne sénégalais yi moom lañ la bëggee te ñi nga xam ne ñoo ci war a dox tànku jàmm ñëpp maa ngi leen di ñaan ñu dox ci tànku jàmm ba lii nii dakk le plus rapidement possible parce que dañ leen soxla ci feneen ak ci leneen mënuñoo seetaan lii man mi nga xam ne samay nit lañ ñoom ñaar ñëpp du ma toog di ci seetaan voilà. bala ñu terminer très rapidement interview bi mooy ñu gis ne actuellement Sénégal yëpp dañuy commencer di suivre Ahmed xam naa ne question bi damay woon naa ko bàyyi ba à la fin lan la crédibilité laa ko mën a tuddee wala relation bi dox diggante Ahmed ak population bi ba tey ay chronique am wala ay analyse am gars yi dañu koy xaar ba actuellement ñu koy gis ci horizon yu sori ginnaaw bu loolu weesoo tamit nga wax ñu à part les sorties yi ngay def ci kër diine yi lan mooy les perspectives de Mouhamed ci yoon bi nga xamante ne moom la jëm. waaw bon par rapport ak public bi je pense que peut-être dañuy gis seen bopp ci li may secret bi lan la secret bi. non man li may wax ma gëm ko xam nga dëgg nag yàllaa ko moom et dëgg aussi comme li may wax chaque jour c'est un peu relatif parce que man mën naa jàpp ne li may wax mooy dëgg alors que du dëgg ci yow comprendre nga wala ki may déglu moom dëgg bi ma jàpp ne mooy dëgg moom gisul ne loolu dëgg la moo tax li ngay wax yow mu nekk dëgg ci yow nga gëm ko mu leen ne dara nekkul derrière c'est-à-dire kenn taxul may wax kenn influencé wu pour may wax waxuma pour lu leen naqari comme waxuma pour lu neex un autre damay wax parce que loolu laa gëm peut-être nag wax li may gëm looloo tax sénégalais yi am ñu ci gis seen bopp te pourtant am na ñoo xam ne gisuñu ci seen bopp te loolooy àdduna sauf que ñoom li ñu bëgg mooy ñëpp gis seen bopp ci li ñuy wax loolu donc moo indi coow li ñëpp nag ñoom waa Pastef dañoo bëgg ñëpp gëm leen li ñuy wax ñëpp d'accord ci li ñuy wax ñëpp ànd ci man ma comprendre ne àdduna du doxee noonu man li may wax ni mu amee ñu ci ànd noonu la amee ñu ci ànd ainsi va la vie. war naa ko sànq les perspectives gis nañ sortie yi nga def boobu ak léegi lan mooy yeneen étape yoo xam ne mën nañ fa gis Ahmed dégg la nag dinañ la gis vendredi incha allah ci sortie bi mën nañ la xaar ci élection législative yi mais loolu kii wagul après loolu lan mooy perspective mu xam. non continuer dem waxtaan li ma wax kilifa diine yëpp sànq dugguñu ci contenu bi lu ma wax ak ñoom li ma wax ak ñoom lii la mooy que Sénégal ñun ñëpp a ko constaté man ma ne li ñëpp constaté ma constaté ko du ma toog damay def les premiers pas pour que loolu ñu jéem ko dakkal mooy lan mënatuñoo toog waxtaan dañuy waxtaan ba ci yàgg waxtaan bi soppaliku xeex wala saagante wor ma kilifa léegi ñu commencé koo xotti ci réew mi léegi tamit beneen bi mooy li nga xam ne moom la ñëpp constaté muy pencum ndaw réew mi ñu jëm nguur gu fi mës a jaar jox nañ la majorité absolue lan la changé ci ñun dara est-ce que dañoo war a jox ñi kon majorité absolue comme ñoom liñ ñu bëgg a gëmloo parce que démb dañ ñu doon wax ne nguur kenn du ko jox lépp tey ñu bëgg ñoo gëmloo ne ñoom pour ñu gouverner faw ñu jox leen lépp kon Macky Sall kon moom tamit li pour mu gouverner fa lay ñu jox ko lépp donc ñoom seen ñaari wax yi ban lañ ciy jàpp donc ñetti ponk yi laa waxtaanee ak kilifa diine yi léegi bi ci njëkk moo ma gën a soxal mooy ko fexe ba ndaw ñi mën a waxtaan seen biir te duñu xeex duñu xuloo duñu saagante duñu xastante ñu wuute gis-gis wuute fu ñu bokk wuute pas-pas teewul mën a waxtaan suñu biir muy ci réseaux sociaux muy ci plateau télé muy ci mbedd mi loolu pour ñu delloo si waat ko ndaw ñi rek lañ mën a waxtaanal ñu indiwaat seen xel du politique kese joxe naa ci exemple ba taay nee naa dégg nañ fii information Balla Gaye laa faral Modou Lo laa faral ñu jamante ci wecc ma 100 francs weccit bi du 100 francs fukki dërëm la ay nit rayante ci donc yooyu li ko indi la ñu war a dem fexe dindi suñu biir mooy mën a waxtaanaat léegi beneen bi ci topp mooy
est-ce que bu ñu amee lu ñu naqari dañoo war a toj dañoo war a saaga dañoo war a yàq ma ne déedéet bu ñu amatee lu ñu naqari mën nañ koo wax mën nañ cee dox mën nañ koo jëfe te duñu yàq duñu toj duñu saaga ci ki nga xam ne moo ñu teg lu ñu naqari ndaxte état bi nga xam ne moo fi nekk soo amee lu la naqari ba tax nga toj bis boobu yaa ko soxla ministre bi soxloo ko président bi soxloo boo taalee teer yaa soxla teer bi moom soxlawul teer bi boo taalee pono ci tali bi mooy dégradé wu bu subaa sa yaay wala sa papa wala sa doom wala yow la ñuy dugal ci ambulance war ko yóbbaale ambulance bi retard ci yoon donc war nañu am lu ñu naqari ñu manifester ko wax ko ñiñ ko war a wax te duñu toj duñu saaga duñu yàq loolu nag man ñaan kilifa diine yi ñu ñaanal ñu ci parce que commencé nañ journée de réflexion fële à Dakar waxtaan ci ak région yi continuer nañ ko démb on était à Kër Massar toute la journée sur des causeries sur des waxtaan bu ñu fa jógee dañuy dem ci région yi incha allah waxtaan ci ak ndaw ñi pour que lii mu dellu si waat réseaux sociaux yi ñu jéem faa jëlee saaga bi parce que taxaw naan ñii saaga bokkuma ci man rek te defoo benn acte bu leen fay jëlee amul njëriñ man mii ñii saaga bokkuñu ci man de xaw ma leen man xaw ma saaga du ma ànd ak saaga mais dañuy def ay jéego waxtaan pour loolu jóge fi loolu mooy wane ne yow lii di xew neexu la waaye toog fi nga toog naan ñii saaga bokkuñu ci man te boo jógee ànd ak Azoura Fall naan ñii saaga bokkuñu ci man c'est contradictoire ma doon dugalaale boobu rek ñii saaga bokkuñu ci man boo jógee ànd ak Azoura Fall capitaine saaga kat waaw léegi mooy firnde nee naa ñoom seen bilan wu nguur gi 6 mois yi xam nga lu ma ci gën a neex saa yi ñu xëyee di wane ne ñoom li ñu doon wax du dëgg man li may wax ay dëgg loolu doo nga ma ci neex bilan bi looloo ma ci gën a neex saa yi ñu yeewoo wane ne ñoom li ñu doon wax avant ñuy toog yëpp dara du ci dëgg te man li may wax boobu ba léegi lépp saa yi ñu xëyee wan ma ne dëgg la woon damaa yàgg wax ne ñiy saaga ci ñoom lañ bokk ñoom ñoo leen di fat ñoo leen di financé ministère du sport bi gis nañ ko mu taxaw naan gaaw leen dem ci réseau yi na riir seen biir lañ bokk ñoom ñoo leen di fat exemple bi ma joxe woon ci plateau télé laay joxewaat ñun kër yu mag yi lañu yaroo fii ku fi yaroo kër gu mag xam nga li ma wax sa doom wala sa rakk day jénn xeex ci ëtt bi matt kam doon xeexal sa yaay ñëw xëcc ko ci ëtt bi boo wax naa la nga bàyyi mattaate dangaa dof mbéj ñu dugg ci néeg bi mu jox ko chocolat ne ko beneen yoone mattal ba mu dagg loolu la Ousmane Sonko di def bu jénnee ci public bàyyi leen saaga yi bu wéeteeg ñoom lam leen di wax xamuñu ko ndax mooy ànd ak ñoom après ñuy si nap waaw kanam la jëm sama benn xarit maa ngi koy nuyu ki ne maa ne laal yoon nee na ma fekk àgguñu ci romb nit muy lekk baaraamam metteegul pour ñi fa lañ jëm de mënuñu xamuñu dëgër nañ bopp yàlla xam nañ fa lañ jëm mart ba yow déggoo li ma la wax de ngay wax ay café fekk romboo fii nit ci mbedd bi muy lekk baaraamam metteegul de mënuñu xamuñu dëgër nañ bopp man nañ ko xaar vendredi incha allah ci li nga xamante ni moo di donc marche bi nga xamante ni waa ATEL dinañ ko def incha allah jour DPG muy déclaration politique générale ñuy xaar aussi analyse bi nga xamante ni dina ko def ci proposition président wala premier ministre excusez-moi Ousmane Sonko incha allah jërëjëf ñu doon suivre GP TV Sénégal la chaîne de l'orientation ak Étoile TV way leen di ñu safoo ñu di leen sago salaamaaleykum